àdduna dafa lëndëm yaa ngi dox di dem mais xamoo fan nga war a jëm maanaam amoo sa foo jëm parce que da nga réer xamal ne pont bi lay séparé sa ñàkkatee ak sa am suba mooy nangoo liggéey dóor waar nangoo sonn rek mais pont bi lay séparé sa njàkkare maanaam sa waaru tey ak sa mbégte ëllëg sa jàmm ëllëg mooy gëm yàlla mooy def li la war sa digganteeg suñu borom ak li la war sa digganteeg sa famille ak li la war sa digganteeg nit ñi nga xamante ni dañ la bëgg rek te yàlla rek tax parce que xamal ne nit ki loo mënta mel sa àdduna nit ki loo mënta am sa àdduna am na ñu la bëgg rek te yàlla rek tax bëgguñu la parce que li nga am wala bëgguñu la parce que li nga doon dañ la bëgg rek te yàlla rek tax ay sa jàmm mooy seen jàmm mais àdduna dafa lëndëm te doy waar ay xamuñ lan moo war a xew suba ba loolu moo waral ñu dëkkee xalaat chaque jour nekk nga mag sa famille yaakaar ci yow sa yaay yaakaar ci yow sa papa yaakaar ci yow mais mu ñëw leen fajal seen soxla parce que amoo maanaam sa loxo jotul sa ginnaaw xale yi daw si na ñëw ci yow gis la seen soxla mais mënoo ko faj parce que amoo parce que yoroo mu mel ni paakal la jëm sa biir xol bi nga jàpp ne sa biir xel tekki woo dara maanaam jëriñoo dara nga xeeb sa bopp ci saa si jàpp nga ne léegi nit ñëpp ñoo la gën parce que amoo wala parce que yoroo xaalis ba loolu jaral la nga bàyyi ay nit dugg ci sa dund di la influence di la diggal mu jaral la nga jaay sa bopp wala ngay def lu bon wala ngay lor ay doomu aadama pour am xaalis ba su jaree sax pour nga faat bakkan pour am li nga bëgg dinga ko def yaa ngi dëkk di def lu bon pour am xaalis mun a bokk ci nit ñi wala pour am xaalis mun a fajal soxla ñi nga xamante ne dañaa yaakaar ci yow yaa ngi def loolu pour am xaalis mun a nekk ci jàmm mais nan nga mën a amee jàmm bu pare di lor nit ñi nan nga mën a amee jàmm di dëkk di def lu bon mais nan nga mën a amee jàmm aussi dëkk ci di def lu neexul yàlla da nga réer dund bi du compétition maanaam du rawante ku nekk sa tool nga fi am war ko bay nag ba mu rafet parce que li mu ci ji rek moo ciy sax et kenn du validel kenn mbayam yàlla muy validé kon ji ci lu rafet bu la àdduna jaral nga fàtte li nga xamante ni sa njëriñu tey ak ëllëg la li nga xamante ne day expiré bokkul li nga xamante ne abadan daay man lay dem li nga xamante ne day jeex bokkul li nga xamante ne du jeex li nga xamante ne day jeex soo ci def ci ndànk mais li nga xamante ne du jeex nag loo ci def doyul yàlla mooy bind et su ko neexoon mu def nit ñëpp ñu nekk ay série mais su boobaa taalu bi du am bëkku néeg du am su ko neexoon mu def ñu ñëpp ñu nekk ay président mais su boobaa ministre du am maire du am président kese am bu mës a foog ne yàlla da ko neex rek mu bind la wàcc ci àdduna rek bàyyi la toog di la xool yàlla la bind jox la xel pour ngay xalaat jox la xol pour nga bëgg mais gisoo loolu ba tax keneen jóge fële yor xelam ak xolam di la xalaatal di la bëggloo nga bàyyi li nga xamante moom la yàlla may topp li nga xamante ni loolu may keneen ba loolu tax mu dugg la ci kàmb boo xamante ne bu la nëb boo xamul fooy génne et bu doon ne ku nekk mooy may bopp kenn du ñàkk yàlla mooy bind te yemalewul
te yàlla mooy may aussi te yemalewul te am xaalis taxul tamit nga gën fi ay ñàkk warula taxa woye di pour man sant yàlla moo la war et dëkk di ñafe et di jëf-jëf ju nice pour sàmm sa diggante ak sa morom et di jëf-jëf ju baax pour sàmm sa diggante ak sa borom et saa yoo yeewoo gis bés bu bees gis jour bu bees yàlla may la jàmm nga mun a dox sa soxla nga mun a wax sa soxla sant yàlla rek moo la war pour na dëkk di def lu ko neex jàppal ne saa yoo defee lu bon wala nga lor doomu aadama defu ko kenn sa bopp nga ko def am ñoo xam ne suñ sañoon mën a dox seen soxla mais mënuñu ko am ñoo xam ne suñ sañoon mën a gis mais mënuñu ko am ñoo xam ne suñ sañoon mën a dégg di wax mais amuñu ko yow mi yàlla may nag su lépp di dox su lépp di fonctionner nga mën a wax sa soxla mën a dox sa soxla di gis ñi nga bëgg te ñooñu mu xañ yow gënoo leen kon yow sant yàlla rek moo la war et dëkk di def lu baax muy sa njëriñ tey ak ëllëg yàlla lu mu la laaj bariwul baaxal li te sopp ko baaxal li te sopp ko nem neex la fii neex la fa sa des am jàmm fii am jàmm ëllëg nga dëkkee sa xol di féex doo mere kenn nga yéene ñëpp jàmm koo gis def ko sa bopp waa lii neexul